assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkum jullit dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maak yow ci meneen mbir insha allahu taala. li may fàttali nag ñetti mbir la yoo xam ni dama njort ni ñi koy def bari nañ te bàyyi wuñ ko xel. aw ma ci yaqin nag ni nit ñaa ngi koy def waaye njortu naa lool ni nit ñaa ngi koy def, ndax lislaam ñaare lu mu tere rek am na ñu koy def di ko nëbb te day laaj fàttali ak la ca suñ borom bi tabaraka wa taala wax. ñetti mbir yi benn xadis la boo xam ni noo ngi ko jëlee ci Abu Hurayra te yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bii ma lay nettalil bokkum jullit Abu Daawuda solo na ko, An-Nisaa'i solo na ko, Ibnu Maaja solo na ko, Ahmad solo na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci xadis bi naan: man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu aw ata mraatan xaaida aw ata mraatan fi duburiha faqad bari'a mimma anzala allahu ala muhammad. bokkum jullit ñetti mbir yu garaaw lool mi ngi nii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ni ñëw na ci koo xam ni ab gisaanekat la, maanaam mi ngi woote ni ab gisaanekat la, képp koo xam ni dem na ci moom, gisaanekat boobu wax la ay mbir ci yow wala ci keneen ci loo xam ni ëllëg la war a am, mu wax la ci ay mbir, yow ma fa dem nga gëm li la gisaanekat bi wax. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yow day deñ nga ba set wecc ci mboolem lu yàlla wàccee woon ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu garaaw a garaaw a garaaw, maanaam yow mi jóge sa kër dem ci ab gisaanekat ni ko seetal ma, mu seetal la wax la nga gëm ko. nee na dañ nga ba set wecc ci mboolem lu yàlla wàcce woon ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy bu njëkk bi. mu ni it képp koo xam ne ñëwal na jigéen, maanaam soxna moo tax ñuy wax nag, maanaam ñëw na ci soxnaam fekk ko muy gis mbaax, maanaam mu nekk ci jamonoy période rouge, mu sëy ak soxnaam ci jamono jooju, maanaam jamono ji soxna si di gisee mbaax mu sëy ci ak moom, maanaam mu ànd ak moom cib lal. nee na it kooku day dañ na ba set wecc ci mboolem lu yàlla wàcce woon ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. ñetteel bi mooy nee na it képp koo xam ne ñëwal na jigéen, maanaam soxnaam moo tax muy wax, képp koo xam ne ñëwal na soxnaam sëy ak moom ca gannaaw, maanaam sëyut ak moom ci kanam waaye ca gannaaw la sëy ak moom, maanaam pénétration anale moom la defanteeg moom. nee na kooku it dañ na ba set wecc ci mboolem lu yàlla wàcce woon ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñetti mbir yu garaaw lool bokku jullit. ma njortu nag ni am na ñu koy def te jàppewuñ ko lu garaaw. xëy na seen bànneexu bakkan moo leen ca dugal wala seen bëgg-bëggi àdduna moo leen ca dugal, waaye ñetti mbir la yu garaaw. gis nga ko bu njëkk bi sax suñ borom tabaraka wa taala moom moo ci njëkk àddul boppam, ndax yàlla nee na qul laa ya'lamu al-ghayba, subhaanallah, qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa allah. yàlla dafa wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko waxal sa nit ñi ñëpp ni leen amul kenn ku nekk ci kaw asamaan ku xam kump, amul kenn ku nekk ci kaw suuf it ku xam kumpa, maanaam liy xew ëllëg amul kenn ku ko xam, ñi nekk ci asamaan ak ñi nekk ci suuf yépp ba mu des yàlla. nee na yàlla rekk mooy ki xam li nga xam ni mooy am suba. kon yow su fekkee da nga ñëw ci nit bu ñu la kat ëllëg dina am lu am nga gëm ko, kon weddi nga la yàlla subhanahu wa taala waxoon ci alquran jële. te dara ci lu yàlla wax boo ko weddi rek weddi nga léppam. noonu mooy mbiri suñu borom tabaraka wa taala. xanaa di ma wax ni la yonent bi kat daan na wax lu war a am ëllëg te dañ koy gëm? bokkul, kooku cas à part la. ndax yàlla subhanahu wa taala moo àddul boppam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni wa maa yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa
nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wax mukk ci bànneexu bakkanam du toog ba mu neex ko rek mu naan lii am na la la xew na waaye lépp lu mu wax rek suñu borom tabaraka wa taala moo ko déy ñu ko wax ko kon kooku ka abbaar la mooy bu njëkk bi. ñaareel bi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam day yàlla sax moo wax ci alquran mu ni yasalunaka an ilmaxiidi qul huwa adan faatazilu nnisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum allah. ñaar yi ma mujjee wax lépp suñu borom da ko boole ci laaya ji. yàlla daf ni yow Muhammad day danañu la laaj ci wàllum gis mbaax ci wàllum régal nee na buñ la ci laajee ni leen ni kat régal day sobe la soo xam ne day lor sobe la soo xam ne day lor kon su ko jigéen ñi gisatee na ngeen leen andu jigéen ñi ci wàllum sëy ba keroog ñuy set ba keroog mbaax ga di jeex. su mbaax ga jeexee nag na ngeen ànd ak ñoom ci sëy bu leen neexee waaye nag na ngeen ko defee fa leen ko suñ borom bi digalee mooy ca kanam te wattandi ko pénétration anale noonu la ko suñ borom tabaraka wa taala waxee ci alquranul karim. kon jigéen suy gis mbaax waxuñ ni kat bàyyi leen abandonné waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ci xadis mu ni isna'u kulla shay'in illa nikaax mën ngeen a defal toog ñoom lépp lu ngeen bëgg waaye ba mu des sëy. lu leen neex ak jigéen ñi defante leen ak ñoom seeni soxna ba mu des sëy bu dee jamono yu baax la. mas nañ koo laaj lan moo dagan ci jigéen bu gis mbaax ci góor gi mu ne ko kat léppam dagan na ci kaw fekk mu ngi sol yére waaye sa loxo moom bu mu tegu ca bërëb ba nga xam ne fa la sobe sa di génnee bokkum jullit. loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci loolu. ñetti mbir la yoo xam ni dama njort ni rek nit ñi xaw nañ koo bayal di ko def ngir bànneex wala yu mel noonu ma ni naa ko fàttaliwaat ñoo xam ne kat danger bu rëy mi ngi ci bokkum jullit. képp koo xam ne yaa ngi nekkoon di ko def day lu mat a watta di ko la du tekki nag ni génn nga ci lislaam direct carrément waaye nag jëf ji daa rëy goo xam ni képp ku ci nekk te bàyyiwu ko mën na laa génnee ci lislaam. képp ku ci nekk te bàyyiwu ko gannaaw ba mu xamee lii la ci yonent bi wax te bàyyiwu ko kat bu wëttandiko woon mën na koo dugal ci mbugalum suñu borom tabaraka wa taala. kon lu mat a moytu la bokkum jullit. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole dimbalil boppam ba ñu mën a xam bu baax suñu diine ak lañu yàlla digal mën a xam it lañu suñu borom tabaraka wa taala tere te di ñaan yàlla it mu defal nu jàmmi adduna ak jàmm yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.